Tidiane Chérif na dayma ومن في دعواه jaaraama Seydil Hadji Malick Sy. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina mbokki Ngandek ak li ko wër xibaar bi yéenay borom ci ndigalul Serigne Babacar Sy Mansour xalif général des Tidianes ak mbooleem njaboot Seydi Hadji Malick Guèye ak ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké xalif général des Mourides waa daayira Lansarul Ahmadiyya bu Ngandek ci njiitul seen président Cheikh Diaw ak soxna Ndey Amar di présidente daayira bu Ngandek ak soxna Awa Amar di vice président ak mbooleem ñi ñu àndal ñoo am mbégte mu yaa dellu si di leen yëgal te di leen woo ci seen bés bu màgg bi ñu jëm muy tàkkusaanu Serigne Babacar Sy ren jii di 4e édition ñu jàpp ko lendemain de la tabaski ca Ngandek programme bi nag nii lay demee 16h daañu dalal gan ñi teg leen ci toogu yi daal di tàmbali programme bi ak Taysiir bu ñu ci jógee conférence bi door ñu fas yéene cee ànd ak oustaz Mbaye Amar thème bi ñu fas yéene waxtaane nag mooy la résignation maanaam muñ animation wu bés bi nag Serigne Sam Mbuub lañ ciy àndal ak groupe mu bégal mbooloo mi 21h ñu def ñaan yiwi mbooloo mi ba beneen yoon kon nag bés baa ngi noonu tàkkusaanu Serigne Babacar Sy 4e édition waa daayira Lansarul Ahmadiyya bu Ngandek di ko woote lendemain de la tabaski lay doon ca Ngandek ñu di ci woo waa Ngandek yépp bàyyi wuñu kenn di ci woo waa daayira Muxlisiina da Touba Ngandek di ci woo waa daaru Amaax waa Touba Kan ak waa daaru Sëy waaye di ci woo mbooleem dëkk yi wër Ngandek bàyyi wuñu kenn bàyyi wuñu fenn kon bés baa ngi noonu tàkkusaanu Serigne Babacar Sy yàlla na sunu borom yokku ay xéewalam te taas ñu ci barkeem di ñaan képp ku fa teew sunu borom faj sa aajo ci barkeb salaatul fatiha Xalifatul akbar mooy Maam Khalifa Babacar Sy jël na yow yaay borom leeri Maam Khalifa Babacar